alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla julli ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen télé Jazboul TV tey nag ñu amaat mbégte dellu si waat ci seen ñeenteeli darsu muy Laxdariyu. ñu jéggalu bu baax ci tardement bi nga xam ne darsu bi taxawoon na ko nekkoon ci ay yitte ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax mu mel ni keroog ñu ngi yemoon ci Laxdari mu ngi borom mu ngi tare maanaam nit ki kenn du ko ŋàññi góor duñ ko xas waaye tamit kenn du ko ragalloo ci lu dul loo xam ne maanaam lu neex yàlla la. su ko defee daal jaam bi su nekkul ci dëgg nañ ko wax, nekkul ci dëgg nañ ko waar, nañ ko delloosi. su nekkee ci dëgg nag nañ ko encouragé. loolu mooy jikko yi doomi aadama yi, wala loolu moo war a nekk jikko yi jullit ñi. tey nag ñu war a commencé wa yajibu alayhi hifzu basari insha allahu rabbi. mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf bi hifzu basari yi mu moytu ay bëtam minan nasri mu ciy xool ilal haram yi jëm ci lu haram. kon da ngay gis ne islaam mu ngi lay sàmmloo maanaa sa cër yëpp balay sàmmloo say bët ngay xool loo xam ne lu yàlla haraamal la ci yow nga koy moytu. islaam mu ngi lay sàmmloo loolu. wala yeylu du dagan loo ñeel mukallaf bi. waxoon naa leen mukallaf ci góor ak ci jigéen. waxoon naa leen ko mukallaf boobu nag mu ne du dagan ci moom an yanzura muy xool ilal muslimi jëm ci jullit bi nasratin ci xool yoo xam ne tuusi da koy lor. waaye illa ay yakuna lu dul kooku dafa nekk faasiqan di ku bon, maanaam faasiqan di faasiq. boobaa kat fa yajibu dana war hijraanuhu nga dogoog moom. lim la bëgg a jàngal mooy du dagan ci mukallaf bi muy xool mbokkum jullitam xool yoo xam ne daf koy lor. am na ñu mel noonu. waaye nag lu dul koo xam ne nag ab kàccoor la, maanaam nit ku bon la, te loolu naqadiwul sax xàmmee, ndax doomu aadama yi yàlla daf leen bind waaye tegal leen ay yoon. ku ci jaar ci yoon yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi xamal ne yow yaa ngi ci yoonu dëgg. su la yàlla nattoo wala nga am ñàkk góorgóorlu ba jàdd yoon woowu, yow xamal ne wér na la ne yow yoon wi nga jaar islaam bëgg ko. mu ne nag faasiix nag moom kàccoor ku ñuy tuddee ku bon, mu ne boobaa yow li war ci yow mooy fa yajibu hijraanoo, mooy na nga dogoog moom bu leen seqati dara. kon loolu leer na. wa yajibu dana war alay ci mukallaf bi ba tey moo xam ku góor la wala ku jigéen hifsu jamee jawaar yi mu moytu mboolem cëram yi mastata kem kartanam. maanaam mukallaf bi ci jullit ñi yow daal war na ci yow nga moytu sa mboolem cër yépp nga sàmm wanteeg moom kem sa kartan na nga xam ne noonu la ko sa borom sante. waaye wa ayyuhi ba sooy bëgg dara it nanga ko bëgg lillaahi ngir yàlla. wa yubtida sooy bañ dara sax nanga ko bañ lowoo ngir yàlla. da ngay gis ne même booy bëgg dara loolu nanga ko bëgg rek ngir yàlla. sooy bañ dara it nanga ko bañ ngir yàlla. lii daal neexut yàlla, tere na ko, neexut yonentu yàlla muhammad, dàq nañ ko, yow tamit bañ ko ngir yàlla rek. wayar daa sooy gërëm loo dara su lay daraay neexit lowoo ngir yàlla rek. sooy kontaan ci dara na yàlla rek tax. yow mbokk mi jàkkaarloog man maa ngi lay dénk loolu, ndax loolu lañu sariya jàngal. mu ne wayax daba sooy mer sax na nga mer loo ngir yàlla. mer sax soo koy def na nga mer ngir yàlla. te hadis ba waxoon na ne képp koo xam ne mu ne ñu ngi def dara sa kanam, su fekkee mën nga ko dindi ci sa doole dindi ko, soo ko mënul ci sa làmmañ, maanaam soo ko mënul nga naqarlu ko ci sa xol bi. waaye sooy mer sax na nga mer loo ngir yàlla. waaye amuru booy digle na nga digle bi maaruuf, loo xam ne lu baax la, loo xam ne lu ñu sopp la, loo xam ne lu lislaam gërëm loo la. sooy oo nit ñi nang leen oo ci yàlla. soo leen di digal nang leen digal lu baax. waaye yanha anil munkar soo leen di tere it nang leen tere loo xam ne lu bon la, lu ñu sib la, lu araam la,
loolu tamit nit ñi war nañ cee bàyyi xel. su ko defee na mu ñuy jàngal xeet yi haram yi lim na ko toppalante ko am num ko indee. bokk na ca ba ca njëkk mu indi ko mooy fen. mu ngi tere nit ñi fen lu bari ci jamono. nit ñi am na ñoo xam ne sax fii ci sunum réew nag la mbir mi gën a wullee jaaye nag. am na ñoo xam ne fii ci sun réew fen moom métier lañ ko def ba sax ñoom dañ leen si invité sax ci ay télévision ñu jël ko def ko métier wala iyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal. fen nag nekk na loo xam ne lu haram la du dagan mukk ci diine te fen day tasub réew day tas àdduna sax nag far waaye dëgg-dëgg ñaaw na doomu aadama bi juddu ba mesure nekk jullit war a jaamu ji yàlla am nga doole liggéeyal comme ni say morom waaye defoo ko yaa tànn nag yow di aji fenkat bi ci dëkk bi ñu lay invité ci ay télé ngay wax ju amut ñu lay jox xaalis ngay dem di dundal sa jabar di dundal sa waajur di si dundal sa njaboot bu ëllëgee nag bu la yàlla maanaam bu ñu la dugalee ci biir suuf laaj la lu woon sa maanaam sa jubluwaay wala sa dërëm bu ne foo ko jëlee nga ne man kat fenkat laa woon ci kaw suuf loolu de dëgg-dëgg ñaaw na torop ci képp koo xam ne yaa ngi uyoo ne yow ab jullit nga lu mat a bàyyi xel la fen baaxul dafa araam. mu ne waaye haramu dana araam alay ci mukallaf bi gannaaw ba nga matee mukallaf na nga moytu fen waaye yéen way jur yëpp na ngeen bàyyi xel ci loolu. jàkkaarloo sa doom nekk wakaam ne ko maa nga ngor loolu dëgg-dëgg yaa ngi jàngal xale bi ay fen su ko defee su màggee da yaakaar ne fen dagan na te loolu yëpp ñu ëpp ñu ngi koy def di uyu téléphone sa doom wér na ko ne yaa ngi wakaam te xale yëpp a yeewu léegi te yaa ngi wakaam nga ne ko maa ngi Mermoz wala maa ngi faneen loolu dëgg-dëgg xale bi dana xam ne yow mii di woy juróom li nga wax du dëgg. bu leen ci xeeb dara nañ ko moytu nit daal da ngay wax dëgg rek te yàlla tax. mu ne dana araam ci mukallaf bi mu fen waaye wal xiibatu jëw tamit baaxut. nit ki daal loo ñemewut a wax ci gannaaw maanaa ci kanamam bu la wanee ginnaaw it na nga dog sa làmmañ ci moom lépp loo xam ne xam nga ko ci moom ci mbaax waxal su jeexee it na nga noppi. mu ne wa namimatu ak rambaaj mooy jaxase ay nit loolu tamit bari na ci jire jamono. wal kibru wal ojbu rëy ak im sa jëf ak riyaa muy ngistel li yëpp mu ngi fees dell ci àdduna bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. beneen ba ca topp mooy wasumaatu ndéggatal loolu it bari na ci jile jamono ay nit daal bu ñuy secret woo seen secret yow lu sa yoon analoo ca ndéggatalee loolu dafa haram ñu bàyyi ci xel. wala asadu iñaan loolu tamit bari na waaye da ngay gis ne nit ku iñaan moom du am yaram du taaru du rafet ndax iñaan baaxul bu ko defee nag daf lay tuutiloo. iñaan dafay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit iñaan dafay lakk xoli borom nit safaraay def mat ku la gën a iñaan moo la gën a tuuti moo la gën a maanaam moo la gën a ñàkk personnalité moo la gën a ñàkk classe. nit doo iñaan da ngay nangul yàlla lépp lu mu def ci sa mbokkum nit nangul ko yàlla loolu rek moo lay noppal ci kaw suuf. soo ko defut yàlla daf koy yokk yow ngay wàññeeku noonu ngay dundee ba dee jot nga dee yàlla dugal safara yal na yàlla musal ñu ci loolu. bi ci toppaan mu ne wal buxdu mooy mbañeel yi tamit lu bari la daanaka sax àdduna bi léegi mën ngaa wax ne li ëpp bari ci doomu aadama yi loolu seen jikko la waaye dëgg-dëgg loolu lu mat a bàyyi xel la nit ñi nañ ko moytu. war ruxyatul fadli xool nit ki bëtu maa la gën. kenn ku nekk rek ki gën mooy ki gën ragal yàlla. yow sa julli yi sa oor yi sa asaka yi sa dem màkka yi lu la leer ne yàlla nangu na ko ana yow koo gën ma yow doo mbindee fam yàlla rek lu la leer ci boo dee looy fekk ci bàmmeel looy fekk sa kanam borom yow daal jàppal ne nit ñi daal ñoo la gën nga mën a góorgóorlu nag su ko defee loolu rek mooy li gën a am solo ci sa dund. mu ne wala hamsu ak piisu walam su ak regeju yépp dafa haram moytu leen ko. wala bësu ak fo wa suxreetu ak reetaan wa siina ak njaalo yépp dafa haram. wa nasru ilaa nabiyati ak xool jàmbur bu jigéen watala sa su ngay bànneexu bi kàllaamiha ca waxu ndaw sa loolu yépp am na ci góor ñoo xam ne dañu feebar boo xam ne ñoom bant sax buñ ko romboon tey boo ko musuuree ñoo ngay bànneexu ca moom
te loolu feebar la ak wa aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafsin ak lekk alalu nit ñi su lu du sotteew bakkan wa aklu bi safaatin aw bi diin ak lekk alalu nit ñi si ay naxaate si tinu wala ngay diinalu loolu yëpp nañ ci bàyyi xel yàlla teg ñu ci dëgg xam naa ne foofu la ñuy taxawani sunu darsu Laxdari insha allah sunu ñeenteeli darsu ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfiq wa aqiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu